أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله mbokk yi mbaa yéen ngi si jàmm en attendant mbokk yi dugg si bëggoon rappeler rek que tey moom benn sujet bu sensible bu très sensible benn thème bu sensible ci la ñuy wax mooy ci différents yi opposé souvent Omar nuyu naa la Omar Dia te moom damaa sol ay vert tey quoi mën naa leen gis tey you know Babacar Babs donc différents yi am entre ñi ñuy woowee waa ahlu sunna wal jamaa yi nekk Sénégal maanaam ñoom docteur Ahmed Lo ñoom Omar Sall mon leader laay cité bien sûr ñoom Mor Kébé ak ñi bon ñu mooy ñi gën a fës ay ak ñeneen bon pour ne citer que ñooñu li leen di opposé ak ni ñuy wax soufi yi maanaam ñi nekk ci tarixa yi parce que dañoo remarqué depuis pas mal de temps quand même il faut oser le dire hein c'est un sujet sensible un thème sensible mais li ñuy njëkk a ñaan mooy soxna Adja Khady Ndour na naa la trop yow sama sister li ñuy ñaan ñëpp mooy ñu déglu ñu ak xel d'abord waaw dafa jamila thème sensible il faut donc nit ñi déglu ñu ak xel ñu ubbi cerveau yi ñu dégloonte ok loolu la ñuy ñaan ñëpp mooy encore une fois na nit yi déglu ak xel pas xol bëgguñu émotion bëgguñu dara dañuy jéem a ubbi benn débat la ñuy teg ci table bi xam nga loolu la ñuy jéem a def ñu jéem a waxtaan échanger ku nekk am nga sa idée de diine bi yàlla moom diine bi kenn moom fi diine bi lu sa mel xarit di wax kol bi ko lu sa mel xarit di wax yenn saa gars yi dañu mel ni waa Nepad ñi jël seen dañoo takk caabi àjjana bi lañ takk seen ndigg noonu la ko sa mel xarit bu bees noonu la doon waxee n'est-ce pas Babacar Diagne ah donc nuyu naa la parce que parfois dañu mel ni ñoom moom diine bi ah alors que ñun li ñu mën def rek mooy peut-être jàllale message wax li Alxuraan wax na li yonent bi wax na la xam nga li Alxuraan wax plutôt loolu la yonent bi di wax bien sûr te du wax sous l'effet de la passion wa maa yantiqu anil hawa n'est-ce pas so loolu kese la na nit ñi comprendre loolu moom il faut ñu leeral ko d'abord quoi parce que sénégalais yi la ñuy waxal te sénégalais wax dëgg yàlla ñun dañoo naqaree waxal xam nga Imam Amidou ñun dañoo naqaree waxal parce que ñun da ngay wax ak benn intellectuel yenn saa yi ngeen di wax ci affaire aduna la nit ki dafay éveillé la personne est tellement éveillée da ngay gis ne kii dafa yeewu mais boo xasee ba dugg ci affaire diine boo duggee ci affaire diine de manière générale dafay yeewu mais boo duggee ci affaire pas-pas rek automatiquement waa ji commencé demee émotion xam nga ñun loolu mooy Sénégal donc ñun dañoo nekk peuple particulier donc loolu la ñuy ñaan nit yi nañu nit ñi dégloo xel maay ok te lu ñu mën a wax tamit du man samay wax lenn la loo xam ni njaayis ko loolu loo xam ne ñëpp mën nañ ko def mooy lan ñu def ay recherche c'est tout du man maay wax mais tamit ku nekk am nga droit et devoir dem xooli Alxuraan bi lu mu wax quand il s'agit de règles de génne ay règles ak yooyu loolu borom xam-xam yi ñoo ko gérer xam nga ay ahkaam yeeg xam nga wala génne ay fatwa ak yooyu waree lu mënta nekk borom xam-xam yi ñoo koy gérer du ñun dañoo tuuti trop dugg sax ci yooyu suñu jàng soriwul n'est-ce pas mais am na loo xam ni quand même ku nekk si ñun daf ko war a dem xooli mooy lan nga ubbi sa Alxuraan nga ubbi xadis yi nga xool lan la yàlla ak yonent bi lu ñu wax parce que yàlla man wala qad yassarna al-Qur'an li zikri mu ne dafa jël Alxuraan bi mu def ko mu yomb pour méditation pour mémorisation pour xam ko xam nga dafa yomb yàlla moo ko wax mu ne dafa xooleen suratul Ali Imran verset 7 yàlla mu ne
moom moo jël ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu wàcc ci moom alxuraan boo xam ni dafa am ay versets clairs yoo xam ni sans équivoque versets yoo xam ne daa leer nañ amul ay dugg fële non non dafa yomb frapper avant d'entrer dimbal leen pauvres yi julli leen lu baax lu bëri la wax xam nga mu ne loolu ba pare xam la ci teg kii clé bi mooy mu ne mooy la base du livre loolu moo ci gën a am solo mu ne des versets clairs mais qui sont la base du livre base du livre li ma leen di wax ni lay amatul yàlla may nañu internet ku mu neex sa nekk mën nga toog léegi bés benn bouton nga alxuraan bi c'est traduit ak ay tafsir Ibn Kassir ñoom ñëpp borom xam-xamu temps médiévaux yeeg ñoom ñëpp c'est traduit maintenant ñëpp nag léegi alhamdulilah yàlla gën nañu ko yombal léegi nag mu ne nag am na ci biir alxuraan bi quelques versets à équivoque versets yoo xam qui peuvent prêter à diverses interprétations par exemple mu ne ñooñu tuuti kese lañ bëri wuñu mu ne tuuti ay aaya bëri wuñu mais mu ne ñi nga xam ni seen xol seen xel ak seen xol ak seen esprit dafa incliné vers l'égarement vers réer ñoom ñooy nekk ci verset yooyu man waxuma yàlla moo wax comme na ñëpp dem vérifier ji mu ne tuuti verset à équivoque la par exemple bu waxee alif lam mim yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na xam borom xam am nañu ci wax bien sûr mais li wër te wër mooy rasulullah sallallahu nee na xamul mooy lan mooy xuruuf ma xataqaat yooyu ñuy wax ay haamim ak yaasin nag yooyu parce que da ngay gis yenn saa yi ñu koy interpréter xam nga anyway comme li ma yàgg wax rek ku nekk am nga droit def lu la neex ñun duñu ay yonent kenn du fi yonent bi dañ ne yonent bi dem na lu ñu mën a kii rek mooy peut-être def ku nekk def sa devoir jàllale message bi du dëgg waaw xam nga comme li ñuy wax rek Madina Dieng moo nga ne alxuraan lu sensible la pour firi ko yàlla mu ne firi bi borom xam-xam yi firi nañ ba pare dafa am ay boromi xam-xam comme ni mu amee par exemple côté science ay benn Albert Einstein wala mu am benn ohm par exemple résistance courant wala mu am benn watt puissance électrique wala mu am benn ku mu mënta nekk ci borom xam-xam yi que ça soit côté biologie science physique wala fu ñu mënta jël noonu la amee ñoo xam ni 1400 années yaa ngi boobu bële 1400 années ñoom ñoo ngi liggéey di traduire alxuraan bi tegal ñu ko. am na benn moment boo xam ne peut-être ñëpp amuñu woon accès ci livre yooyu ci yenn livres yi n'est-ce pas mais léegi moom comme li may wax lay amatul c'est partout fu nit ki dem di nga fa fekk amin sa koñ am na benn imam ku nekk sa koñ am na foo mën a dem laaj poser ay questions mais mënuñu toog rek ñu ne alxuraan bi dafa sensible parce que parfois man je me pose des questions je me dis que est-ce que amul benn groupe boo xam ni ñoom ñoo gëmloo loolu Sénégalais yi ne alxuraan bi dafa sensible comme ça toujours ñuy jaare ci ñoom comme ça kenn bañ leen teggi man parfois je me pose cette question parce que yàlla moo ne alxuraan bi dama ko def mu yomb après mu ne afalaa yatadabbaruuna al-qur'aan am alaa quluubin aqfaaluhaa n'est-ce pas mu ne ndax doo leen méditer ci alxuraan ñëpp la wax ñëpp ndax doo leen ci méditer wala da ngeen am ay cadenas ci seen xol yi kooku nag ko sensible c'est que ñun xam la mooy suñu problème du ñu jàng ba pare du ñu jàng mais bala ngay xam benn mbir sensible na ba pare mais xooleen mbir mi lan la ba pare quoi mais ñun duñu xool mbir mi lan la ba pare ñu ne non dafa sensible à gars dafa sensible non mais nañ dem xooli mbir mi lan la wax ba pare boo demee nag ba kii nag après nag bu sensible nga xool sensibilité boobu ñan ngay waxal kan ak kan nga war a waxal ñoo xam ne au moins ñoom nañ mën a contourner sensibilité boobu par exemple bu ñu xoolee jamonoy Sëñ Touba par exemple mais jamonoom ay ceddo ñoo fi gënoon bëri xam nga day wone Sëñ Touba bu fi nekkoon tey du wax ay rayaahi Mbàkke kooku ci fan sami laa bokk bien sûr kooku par exemple kenn du ko ne bul tafsir parce que par rapport ak li muy wone n'est-ce pas kenn du ko ne bul tafsir donc lépp époque la mënuñu jël par exemple contexte Sëñ Touba jamono ñëw par exemple bu ko kii ñun en 2019 ou 2020 ci diggante bi ñu bëri li ko taxoon jox li mu doon xeex moom laa jël comme exemple mais ñu bëri la ñoom El Hadj Malick ñoom Mame Maodo ñoom ñëpp jaar nañ ci loolu parce que ñoom seen époque moo gënoon doy waar moo gënoon metti parce que ay ceddoo ay jaahil la ñu amaloon affaire quoi xam nga donc il faut ñuy contextualiser message yi léegi li may def plan bi mooy lan dama bëgg wax ci par exemple ahlu sunna lan laa gis mu nekk seen lu baax li ñuy def xam nga bon loolu sama point de vue personnel la te damay jëm partager sama point de vue mais cela ne veut pas dire que j'ai raison aussi damay teg ci table bi rek ku mën teggi nga indi leneen ñu indi ñun ñëpp l'essentiel mooy ñun ñëpp ñu ànd xam ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah bi ñun ñoo ko bokk ñu éviter shirk ñu jéem a ñafe ci tawhid n'est-ce pas
mooy nangu yi ne yàlla kenn la du dëgg loolu mooy objectif bi donc leer na mooy li may wax ni sama point de vue la xam nga et j'ai pas le monopole de la vérité aussi quoi mais ay remarques yi may def ay kii ma ñëw teg ko right bon ahlu sunna dinaa xool man dinaa wax man li ma xalaat parce que dekkoon naa ci ay groupe côtoyé naa gars yi gëj naa Sénégal bien sûr xam nga ci diggante bi la ci ginnaaw sama ginnaaw la lu bëri am Sénégal xam nga côtoyé naa après analyser créer ay groupe benn groupe WhatsApp bon bëggoon boole kii ñi jàng science islamique ak ñi jàngee université de Dakar ak université ñoom ak ñi jàngee université de Médine ak Al Azhar ñu bokk benn plateau ñu échanger pour contourner colonisation loolu mu ñu tegal noonu benn piège bu ñu colonisation tegal juste pour nous diviser quoi c'était pour contourner loolu parce que ñëpp ay intellectuels lañu mais ils veulent nous faire croire que ñi jàngee école arabe duñu ay intellectuels et c'est pas vrai ay c'est de grands intellectuels xam nga mais loolu kiiw système bi la quoi beneen bi mooy comme li Marfa laa di wax juste milieu xam nga éviter l'extrémisme dafa important mooy yàlla moom moo ko wax mu ne ñun ñooy la umma du juste milieu n'est-ce pas wa kazalika jaxal naa ko ummatan wasatan n'est-ce pas ah donc wane na ni lépp ñun suñu lépp équilibre dafa war a équilibré n'est-ce pas loolu la wax right léegi damay commencé ahlu sunna ma wax lan moo laa gis ni war nañ ko topp si ñoom ak lan laa gis benn instant mu xaw a nekk extrémisme wala mu nekk boo à mon niveau après ma ñëw ci soufisme waxe sam point de vue teg débat bi débat laay ubbi leeral naa ko encore une fois damay teg débat rek quoi xam nga je pose un débat ok léegi ahlu sunna déjà terme bi al sunna wal jamaa ñu bëri dañu naan waaw l'islam bu bees bi nangam il faut ñi comprendre une chose Ibn Abbas benn bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ko ñaanaloon pour moom mu am facilité ci tekki alxuraan tafsir alxuraan kooku moo indi expression bi ahlu sunna wal jamaa donc c'est un truc de salaamaaleykum Habib Fadel donc c'est un truc de 1400 kooku jamonoy rasulullah la terme bi ñëw xam nga diggante ba taabiin yeeg yooyu ba xawaarij yi problème yi muy am ay jamaal ak sifiin ak yooyu instant yi muy am right jamono yooyu daal pour comprendre ni léegi gis nañ ni biir Sénégal waa ahlu sunna par exemple souvent li ma remarqué laay wax ñoom quand même ñu bëri si ñoom majorité xam nañ xadis yi quoi parce que souvent dañuy wax dalil boo waxee benn affaire dañu la naan lan mooy dalil bi donc ñoom wane nañu ne dañu wane ni ñoom vraiment jàng daf leen intéressé parce que ñu ci gën a bëri dañoo gëstu wax dëgg yàlla dem nañu ñu gëstu ci quoi mais tamit ñoom seen kii mooy lu palpable lañ lay wax man li ma remarqué laay wax mooy ñoom dañ lay wax ni lii la kii moo ko wax mais c'est palpable quoi demal xooli boo xoolee di nga gis demal làmbi boo làmbee di nga daj xam nga ñoom loolu mooy seen discours ñoom dañ naan ok yonent bi waxu ko ñun duñ ci dugg ñoom loolu mooy seen discours man li ma remarqué laay wax ok nekk moo fi nag pour kii wala kële benn instant dama dem ba ci groupe yooyu dama mujj ne gars yi faruma fenn xamul tax ma doon wax faruma fenn parce que da ngay am ay ñu équilibré ci soufisme nit ñu baax ñu équilibré am ay extrémistes nga dem tamit ahlu sunna am ñu équilibré am tamit nit ñoo xam ne ñoom dañu dal ci kaw xam nga dafa benn acharnement benn instant fii da nga fi am ay waay te bëggoo perte say xarit tamit xam nga donc benn instant la may mujjee neutre man you know what gars yi faruma fenn quoi mais faruma fenn par rapport à côté groupe laay wax de côté groupe quoi comme benn ay groupe yu ñu créé quoi xam nga ñu ne bon ñun ñooy lii mooy concept yi am léegi quoi mais pas par rapport ak Ibn Abbas li mu andi woon parce que man du ma nangu kenn ëppale mu ci alxuraan ak sunna rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc kenn du ma génn ci loolu quoi mais damay wax par rapport ak côté li xew léegi ay mouvement yu xew yu bees yi léegi quoi xam nga y a beaucoup de mouvement côté mouvement laay waxee ok so waa ahlu sunna yi ñoom loolu mooy seen pour man dañu gëstu quoi ñoom dinañ gëstu quand même këru ay xadis dégloonte ba pare beneen bi mooy ils sont solidaires gis naa ni ñoom ils sont bien que yenn saa yi dina nekk un problème parce que yenn saa yi kenn si ñoom bu defee erreur da nga gis ñoom ñëpp ñu noppi xam nga duñu dénoncer quoi en public wala duñu kii bon wala bu ci am na ñu koy def am na ñoo xam bien sûr bon waxuma à l'unanimité ñoom ñëpp loolu la ñuy def mais daf ci am ñu bëri ñoo xam ne tamit loolu lay kenn si ñoom bu defee benn erreur ñoom ñëpp dañu noppi xam nga duñu dénoncer quoi comme ni ñuy dénoncer soufi bi par exemple dañu mujj a noppi ñu neutre xam nga te man pour man loolu c'est un problème quoi bon léegi beneen bi may kii pour problème bi may am pour ahlu sunna mooy ahlu sunna bi nga xam ne Arabie Saoudite la jógee man dama am problème ak ahlu sunna boobu connexion ak Arabie Saoudite te loolu ça n'engage que moi samay analyse personnelle man bu ma xoolee waa Saoudi mooy royaume bi Al Saoud ma xoolaat l'histoire fi mu jaar
depuis Al Saoud ñoom ak Mohamed Ibn Abdul Wahab fi ñu jaar ak yooyu bon amoon nañ ci benn débat ñi mais j'étais pas convaincu quoi les gens ont essayé de m'expliquer de way bon non loolu li ma xalaat loolu mais man li ma xalaat mooy bon na ñëpp defi recherche Ibn Abdul Wahab parce que tamit damay éviter def comme yenn suufi yoo xam ne surtout ci leadership bi xam nañ ni bés bu nit ñi toppee alxuraan ak sunna addiya dootul duggati donc ñoom kii ahlu sunna wal jamaa problème la si ñoom parce que y a benn kii de business de money comme nit ñi bu ñu yemee ci alxuraan ak sunna kese mais dootuñ joxati sëriñ xaalis addiya bi peut-être dinañ joxe paa bi leen jàngal alxuraan ci koñ bi mais du demeeti comme ni muy demee parce que avant loolu avant ahlu sunna di am doole nii ak ñoom docteur Ahmed Lo mais lan la woon benn guerre la moo am entre tijaan ak murit ba gars yi naan ñi ñooy set yi donc benn instant Sénégal affaire u sénégalais la quoi nekkul affaire u sax diine wala suufi non affaire u sénégalais ak ni mel boobu nga xam ne day toog stade waaye day dagg biem ne dem concert Youssou Ndour taxaw fa naan yuuxu jaamono yéen a ngi koy fàttaliku wala mu dem concert Possible Black Soul di yuuxu daara ji xam nga affaire wala nga ne waaw mais jaay faay waa GIA gain non tey GIA gain mooy la booy jaraaf gain boo waxee GIA nga ni Bordeaux mooy la Marseille nga ni kii Paris ñooy la Marseille comme loolu dafa mel ni affaire de doomu aadama la benn instant xam nga les gens aiment xam nga loolu tamit ci la quoi donc man samay analyse personnelle bon par exemple damay teg premier point mooy bu ma gisee Khashoggi ni ñu ko reyee waa Arabie Saoudite ni ñu reyee Khashoggi moi je parle du gouvernement quoi parce que depuis Al Saoud Mohamed Ibn Abdul Wahab dafa ñëw mais mu ànd ak bon parce que dañ ko dàq dëkkam quoi dañ ko fa dàq bien sûr après mu dem ñoom Al Saoud benn bon il était gouverneur ci benn patelin bu ndaw seen dëkk ñoom ñaar ñu collaborer léegi damay résumer quoi après léegi yéenay def ko li ci des Al Saoud mu gérer côté politique Ibn Abdul Wahab gérer côté diine donc loolu boobu ba léegi da ngay gis ni loolu mooy xaw a daaw mais dafa am ay génération dafa am dañ naan daawa yi dafa am najd daawa xam nga mais daawa boo xam ne au fur et à mesure ñoo ngi koy changer parce que ñoo ngi koy diluer tuuti parce que au début daawa bu kii doon def bu Ibn Abdul Wahab bi mu doon def mais moo gënoon hardcore dafa newoon l'empire ottoman ay jullit lañu ñoom ñoo doon yoroon xilaafa bi mu takfiir leen ne ay yéefar lañu. après boobu la ñu ngay gis gars yi doon ko def fii ñu commencé attaquer les tombes et autres jamono yooyu beneen génération bi ñëw bi topp ci génération moom ñooñu xaw a diluer tuuti ba ñoom benn base bi ñu ñëwee ñu gën a xaw a diluer gën a équilibré maintenant loolu côté religieux la bon maintenant xam nga côté politique bu ma gisee seen relation par exemple waa Saoudi ñoom ak américains yi par exemple ñoom ak seen ni ñuy pacifier devant par exemple bu ñu attaqué jullit par exemple Palestine lan mooy seen position par exemple Yémen ñoom nee na ñële ay chia la ñu dem di jël même armes yi américains yi di utiliser ay drone ñuy bombarder di rey ay xale te ñoo ngi fàttaliku bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam génnee àdduna première armée Osama bi Ben Zaïd lan la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax bi ñuy génn astafurlah Aboubacar radiyallahu anhu lu mu wax bi ñuy génn mu ne boo leen demee bu leen rey bu leen dagg benn garab bu leen rey ay ba pare même chrétiens yi mu ne di ngeen fekk ay ñoo xam ne ci ay temple la ñuy nekk ay moine lañu ci seen i église ay nit yoo xam ne lañu duñu tooñ kenn duñu kii kenn ñooñu bu leen kenn laal donc mu joxe ay directives yu leer ne bu leen rey xale bu leen rey xale yi bu leen rey mag ñi ok bu leen rey màgget yi ak jigéen ñi donc loolu Aboubacar radiyallahu an première armée bi Osama géré woon bi ñuy génn donc ñoom nan la ñuy ñëwee tey ñoom ñu utiliser ay drone même bu nekkee chia yooyu seen kër ñu utiliser ay drone Yémen ba pare gis nañ seen i avion fële maintenant man dama bon je me suis posé pas la question léegi nag daf ma yóbbu fenn quoi fan la ma yóbbu mooy ok Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee Médine y avait 3 tribus Banu Qurayda Banu Nadir Banu Qaynuka xam nga Banu Nadir ak Banu Qaynuka dañ leen a génne après ñoom am na ñu dem Xaybar après ak waa ñu kii Xaybar whatever xam nga ñu génn leen ku nekk li nga mën a yenn nga yóbbu ko mooy bu nekkee sa gëléem buntu la attan nga jël benn buntu say buntu yi en tout cas li nga xalaat ni yow am na valeur ci yow nga génn mais l'essentiel na nga génn Médine xam nga na nga génn Médine da nga di péninsule arabique bi quoi te loolu wa maa yantiqu anil hawaa du def dara yàlla moo ko jox ordre boobu léegi nag ñu dem benn ñi mujj boo leen xoolee
waa Xuza bu ñu wala xoolee kii man astaghfirullah ma waa Xuza waa kii suratul Ahzab n'est-ce pas waa Banu Qurayda ñoom ñoo trahir rasulillah sallallahu alayhi wasallam parce que ñoom ñoo àndoon ak ñoom Abu Sufyan waa Makka yi pour la première fois pourquoi ñu woy ko les coalisés mooy pour la première fois tribu arabe péninsule arabique bi yëpp daje ak ci biir moom la yàlla di wax suratul kii naan dañ leen attaquoon ci kaw ak ci suuf ci maanaam ci biir Médine ak ci biti y avait une menace loolu la ñu yónnee Saad ibn Muaz mu dem vérifier ji ndax waa Banu Qurayda trahir nañu effectivement bi mu fa dem mu ñëw ne gars yi trahir nañ la biñ ko trahiré après yàlla gis ngeen bon du ma dugg ci histoire bi dama leen xooli surul Ahzab kii sira bi ngeen xool après yàlla may jullit yi victoire mais dañoo dem Rasulullah sallallahu toog këram Jibril ñëw ne ko bu nekkee armée jullit yi pare na armée kii parewul yàlla joxe na ordre ngeen dem ci Banu Qurayda biñ demee Banu Qurayda Saad ibn Muaz moom mooy chefu ansaar yi xam nga moom moo doon seen chef radiyallahu anhu moom mooy ki nga xam ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dafa ni bu kii bi bësee parce que bu ñu ko kiyee suuf si comme que épargné wul maanaam bu ñu suulee nit bu nekk suuf si dafa lay seere mu ne comme que suur yi épargné wul Saad du épargné kenn moom mooy ki nga xam ne bi mu génnee àdduna nee nañ trône yàlla bi dafa yëngatu n'est-ce pas ak janaazam kii bi dafa nu mu tudd sax cercueil bi dafa oyof Rasulullah di ree pourquoi parce que y avait des milliers de malaaka yu ko jël si kooku rang boobu la nekkoon moom la ñu wax na décider na joxe verdict bi par rapport ak Banu Qurayda yi trahir lan la ñu war a def mu ne xale yu góor yi ñi nga xam ne waxambaane yi am doole yi jeunes yeeg kii yi ñu am doole ñi nañ leen rey ñu exécuter leen mu ne jigéen ñi ak màgget yi nañ leen def lan esclave ñu jàpp leen def leen esclave Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu ne wallahi loolu mooy verdict bi jóge ci kaw 7e ciel maanaam yàlla ci boppam moo ko inspiré loolu Saad ibn Muaz sax fekk de bon nañ ko flèche foofu bon ci foofu lay dee après parce que même bi muy ñëw ci kii la jóg ci kii la ñëwee ci benn brancard lañ ko indee xam nga ok so now moom léegi pour résumer par rapport ak suñu li ñuy wax nii léegi ñooñu noonu ñu def esclave ak jigéen ñi waxuma ñoom la mais dama bëgg ñu ubbi suñu xel côté boobu fan lañ mujjee quoi parce que def nañ leen esclave yónni leen Médine te xam ngeen culture juif seen culture ñoom déjà ñoom ñoo njëkk a dëkk Médine parce que tout simplement ñoom xamoon nañ ne yonent bu mujj bi buy ñëw mais fu bëri ay dacee xoole histoire Salman Farisi radiyallahu anhu fu bëri ay dacee la ñu nekk ñoom nekk depuis ñoom Tubba Asad ñoom boo leen xoolee kii nu ma sa Zu Nawas boo leen xool sama zaatul buruj suutul buruj xam nga uti la ashabul Ukhdud waa Ukhdud yooyu n'est-ce pas boo xoolee depuis ñooñu ñoom déjà ki yoon nañu pour Médine Touba Assad moo njëkk a jox Kaaba gi moo ko njëkk a jox mbalaan moo si njëkk a teg mbalaan te ñaari juif rabbin ñoom ñoo nekkoon ay conseillers et tout n'est-ce pas donc ñoom dañoo am benn culture tamit pour delluwaat comme ni ñuy waxee Israël delluwaat to the motherland benn dëkk boo xam ne suuf soo xam ne ñoom ñoo ko moom. mais maintenant qu'est-ce qui s'est passé après bi ñu demee Médine jaxasoo nañu ak saxaaba yi jël nañ ci ñoom marié leen mooy waa Banu Qurayza jigéen ñi ak xale yi màgg xale yi fu ñu mujjee. après lan qu'est-ce qui s'est passé boo naa xam ñoom fan la ñu mujjee parce que bu ma xoolee tey jii waa Saoud politiciens yi ni ñuy est-ce que du waa Banu Qurayza yooyu benn instant waxuma nag côté Abdullah Wahab de mais côté Al Saoud bi laa wax le fait que ñoom chaque fois ils font tout pour que ñu bañ a am problème ak juif yi par exemple waa Israël ak yooyu seen neutralité bi lu xew te nee nañ gis nañ ay avion foofu gis nañ gars yi di éliminer ay lu xew exactement lan moo xew ay waxuma lii la wala mais damay poser ay débat ñooñu fan lañ mujjee ok léegi loolu sama problème la par rapport ak waa ahlu sunna yi beneen problème bu ma am ak ñoom mooy waruñu woo ñeneen ñi ay ahlul bidaa nit ki boo bëggee sax nga bëgg ko kii ngeen waxtaan et tout mais mënoo ñëw nit ki yaakaar nga xam ni kii lu même bu nekkee da nga jàpp ne dafa réer mais am na ngëm-ngëm bu mu am par rapport ak l'islam quoi mais woowee ko leneen lu dul amoo droit woowee whatever it is am na loo xam boo ko waxee mën na am daf koy heurter mais pourtant nga koy woowee ahlul bidaa amoo si droit quoi woowee nit ki ahlul bidaa moom même boo jàppee ni bidaa lay def am question de rasulullah moo gënoon stratégie ñëpp lépp question de stratégie la ak xam ni ngay waxee ak nit ki parce que fii kenn mënu fi imposer kenn dara te loolu naqari na nit yi ñu bëri ñoo xam loolu naqari na leen te loolu du andi nit yi pour ñu dégloonte waxtaan mais dafay mujj a dàq nit yi te affaire bi yëpp waxtaan la te dëgg moom ci xol lay dem quoi xol lay dëgg di dem donc nit ki yow fexeel nga waxtaan ak moom mais doo def lu koy dàq def ko guerre chaque fois di attaquer gars yi xam nga beneen bi point bi mooy
par rapport ak ni ñuy attaqué ñoom Sëñ Touba ak ñoom El Hadj Malick ak ñoom Omar Fouti ak ñi mag yi ñu naan mag ñi en général ni ñu leen di attaqué foofu tamit xaw naa si am problème pourquoi parce que dañu naan islam 11e siècle la fi ñëw ok mais dafa am époque boo xam ni y avait un vide quoi y avait un vide parce que tey jii même avant ñuy wax ahlu sunna Sénégal bi mu amee doole yàggul quoi yàggul Sénégal ñun ñu fekke nañ caaro yi am nga ay Grand Dakar fekke nañu moment bi ñu naan mouvement Ibadu am na sama kenn ci samay samay xarit yu baax vraiment ku ma jege bëgguma tudd turam fii vraiment xam nga mais moom nee na ma am na jamono dans les années 98 2000 affaire yooyu pour mu gis benn mbokk il faut loo mu jóge Pikine dem ba kii parce que gars yi bëri wu ñu woon peut-être waa Alfala ñoo ngi fa woon peut-être affaire mais ameewul woon doole comme léegi quoi n'est-ce pas so mais avant loolu dafa am moment boo xam mais tubaab bi moo doon problème bi am ñoo xam ne avec de maigres moyens nañu waxante dëgg quoi de maigres moyens ak seeni intention mooy ay ñoom Sëñ Touba mais il a souffert tamit pour diine bi fu mu dem mais day wax li muy mais laa ilaaha illallah Muhammad rasulullah xaadimu rasulillah bind arab jàng yooyu yëpp ay effort la yoo xam tamit mënoo ñëw rek nga annulé ko nga ne way ñooñu dañoo réeroon non islam 11e siècle la fi ñëw mais ci diggante bi y a une rupture te rupture bi mu amee am ñu gën a bon y avait des ceddo yu doy waar ñoo xam ni il voulait juste indi animisme y avait aussi des gens yoo xam ni ñoom qu'est-ce qu'ils voulaient faire ils voulaient juste nous coloniser parce que ñoom yónnee woon nañ ay orientalistes au niveau de la péninsule arabique xam nañu comme ni ñu yónnee ay missions et des explorations xam nañ nan la jullit bi di xalaatee quand je vous dis que les versets sataniques terme bi est-ce que xam ngeen benn orientaliste bu tudd William Moyer moom moo créé expression bi verset xam nga fan la ko base surtout najam mooy jamonoy rasulullah bi ñu demee Médine bi rasulullah di julle waabudu fasjudu lillahi waabudu ba gars yi ñëpp si jóot ba ñu defa ni waa ñi demoon Éthiopie dafa ni tuub nañu waa Màkka tuub nañ ñoom ñëw mooy premier batch bi ñëw mooy ñoom Ousmane bin Affan ak yooyu bañu rumeur bi daw ni waa Màkka tuub nañ ndeke surtout najm léegi nag ñetti version yi bu ñoom Ibn Taymiyya boobu bëgguma dugg ci tangente boobu quoi xam nga mais pour que ñi comprendre que ñoom tubaab bi ils sont très tôt intéressés à ñun ni ñuy xalaate ça c'est d'un deuxièmement jullit yi dañoo dem ay ku mel ni Imam Ghazali mais moom dafa doon dem di débattre philosophie philosophe occidentaux yi tubaab yi ñun dem nañ bay Andalousie c'était les tubaab ñu dominer foofu yëpp donc xam nañu ñun suñu moyen te ñoom am nañ benn culture même bi ñuy coloniser qu'est-ce qu'ils ont fait ils ont envoyé des missions et des explorations c'était quoi le rôle des missions mais xam ñun ni ñuy xalaatee xam suñu psychologie lan la xam yu am sayen loolu moo doon rôle des missions après ñu yónnee soo ko yónnee explorateurs yi siyaar na fan moom boobu ñu soog a yónnee les explorateurs donc mënoo ñëw en 2098 2000 nga ñëw nga ni non mag ñooñu liñ fi def mais ñoom li nekkoon seen loxo loolu la yàlla tegoon seen loxo ci loolu la ñu def li ñu waroon def ñu dem seen yoon dafa am nag yoo xam ni nag débat peut-être biir néeg la wala débat lan la mais xam nga ne tey boo leen critiquer wala am na critique yoo xam boo leen ko defee problème rek lay gën a indi day gën a indi problème parce que dégloonte dootul amati parce que sénégalais ak pas-pas dafa xóot ci moom quoi pas-pas dafa xóot ci sénégalais xam nga ci ngëm-ngëmam mën nga def lu ne gis ngeen exemple fii bi waa Jeune Afrique caricaturé Sëñ Touba nan la mujj mais waaye tout Jeune Afrique ci boppam daa tiit arrière demander des excuses n'est-ce pas donc loolu foofu le problème bi nekk man loolu laa am plutôt pour li ma naan surtout côté communication laay wax waa ahlu sunna yi du ñëpp nag boo dégloo ko mel ni ñoom Mor Kébé ils sont très équilibrés wax dëgg yàlla boo leen dégloo ñuy wax xam nga en public dañu kii xam nga ils sont équilibrés dañuy défendre li ñuy défendre mais toujours surtout ci groupe WhatsApp yi dafay am kii ku mel ni Omar Sall aussi parfois day extrémiste trop xam nga loolu mooy indi problème bi mooy ok da ngay wax même Rasulullah dafa stratégie quoi ñoom ñëpp saxaaba yi ñoom ñëpp dafa am na noo leen di approché yàlla wax na rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko boo gis ngeen ko ci alxuraan bi boo nekkoon da nga dur ak ñoom dañu dem bàyyi la fa du dëgg te foofu mooy gën di mindeef mu ne yow boo duroon ak saxaaba yi nañ dem ñu bàyyi la fa ñoom imam Hamid xam nañ ñoo ñooy sama sëriñ yi ñoom xam nañu quoi xam nga léegi pour résumer foofu mooy problème bi ma am ak ahlul sunna maintenant ahlul suufi benn premier problème bi ma gis man laa wax de mooy ñi nga xam dañ gëm tarixa mooy dafa bëri abstraction yoo xam ne dañ koy jéem a teg sur l'espace public par exemple kenn dem nu ma fanaanee aras ñun mënuñu ko vérifier
c'est pas possible pourquoi ñu bëgg ñu imposer wala di wax nit ñi yoo xam ni mais mënuñu ci dara parce que Iblis pourquoi mu nekk problème parce que Iblis mën na ko exploiter boo ñëwee ne démb aras nga fanaan mais nan laa koy vérifier même yàlla ci moom alxuraan bi dafa ñëw ne alxuraanam bi xool leen dafa simple teg leen ci lu ñuy teg loxo la xool leen lii boo leen ko defee lii ngeen di gis affaire dafay simple mais chaque fois nit ñi yóbbu ci benn mysticisme boo xam ni bon benn instant dañu day réeral par bon tey gis ngeen conséquences yi tey surtout bu yu léegi yi laay wax quoi te lu bëri lu am tamit ci suufin lu si bëri tamit conséquence la quoi conséquence la dañu wax ne dëgg c'est des effets ay mbir yoo xam ne peut-être bon war nañ ko gën a leeral wala lépp luñ fi teg Iblis dina ci profiter pour réeral nit yi c'est ça que les gens doivent comprendre donc tey jii gis nañu entre parenthèse dama leen di laaj benn question waaw mais ndaw soosu noonu Aïda Diallo xaw ma Aïda Diallo mais moom n'est-ce pas que xalif bi dafa newoon dañ ko jox ordre que bu mu waxati mais keroog le 15 kii ba pare mu indi gendarme yi ay gendarme indi kii kan moo nekk ci ginnaawam quoi man c'est une question que je me pose muy oser défier xalif bi quoi ba pare indi gendarme yi pour sécurité parce que gendarme veut dire sécurité par rapport à quoi ou à qui loolu mosul am n'est-ce pas donc ñan ñoo nekk ci ginnaawam mais ñooñu tamit ñoo ngi suñu biir di kii naan parce que dégg naa ko mu ne waaye du question kii murit nangam expliquer ay science ay mi ça n'engage qu'elle mais question entre parenthèses loolu bëggoon naa ko poser comme question avant may continuer maintenant léegi dañu tegu ci alxuraan bi pour ñu comprendre par rapport ak ñun tey jii ni ñuy réagir ak ni ñuy agir par rapport ak mag ñi nañu dem ci Coran bi right ok premier verset ñu déglu ok aaya bi moo ngi nekk ci suratul Baqara ok pour ñu ko ñu bëgg vérifier bien sûr bon boo leen demee suratul Baqara di ngeen ko gis n'est-ce pas lan lay expliquer yàlla mu ne Ibrahim alayhi salaam dañ ko testé jox ko ay test n'est-ce pas léegi biñ ko joxee test yi yàlla ne ko dinaa la def benn exemple maanaam benn modèle benn imam pour prospérité bi n'est-ce pas yàlla moo ko wax ne ko Ibrahim comme que nee nañ la nga kii Ismaïla mu réussir ko lépp test bu ñu ko jox mu réussir yàlla pour jox ko cadeau ne ko parce que Ibrahim rek alayhi salaam mooy ki nga xam ni chrétiens yi juifs yi kii ñëpp a ko nangu ki soo yàlla naan yéen ñenn ñi yenn religions yi maanaam topp leen Ibrahim yéen li ngeen di kii parce que temps christianisme bi déjà existé wul jamono Ibrahim xam nga parce que ñëpp ay revendiquer Ibrahim boo xoolee tey Jérusalem ku nekk da nga am benn coin xam nga millati abikum Ibrahim bi di ko wax Rasul sallallahu alayhi wa sallam pour dire que oui mais c'est sa religion maam Ibrahim la xam nga donc léegi yàlla mu ne Ibrahim ne ko mu ne qaala wa min zuriyati sama kii nag sama offspring nag samay descendance nag yàlla ne ko sama engagement ne s'applique pas aux injustes encore une fois yàlla daf ko ni dinañ la def nga nekk benn modèle benn imam pour l'humanité Ibrahim comme que moom dafa longanim comme ni mu doon ñaanee yonte yàlla Lóot bi kii ñëwee moom toujours dafa bëri yërmande moog Isa Jésus ibnu Maryam bien sûr bu daan bi wax ni yàlla boo leen puniree yaay borom Rahman boo leen baalee tamit yow la xam nga ñoom ñaar uteeg Moussa ak Nooh ñoom ñaar ñeent ñi dañ leen di opposé tout le temps boo leen xoolee suutul Badar bi ñu waree kii prisonniers yi donc Ibrahim mu ne waa Allah waa léegi what about sama descendance samay doom ak samay sët yàlla ne ko xoolal ñi ci injuste sama engagement ne s'applique pas à eux maintenant il y a 10 milliards de incidents d'histoire yu am ci adduna bi yàlla am yum ci tànn sélectionné leen def leen ci benn téere bu am nombre kii nu ba sax 114 asar n'est-ce pas maanaam muy alxuraanul karim bi mu tànn dafa tànn ba pare mu ne li gën a am solo ci nettali moo ngi ci seen alxuraan bi mais ci alxuraan boobu mu nettali ñu histoire bii tamit donc histoire ban njëriñ la ñu war a amal quoi histoire bi ban effet la war a am effet bi mu war a am mooy pour man njëriñ bi mooy saa waay c'est pas parce que diw doomu sëñ Tuubaa la wala sëtu sëñ Tuubaa la que force moom tamit sëriñ la
c'est pas parce que diw doomu Maam Maodo Malick la que sëriñ la c'est pas parce que diw doomu Omar Foutiyou que sëriñ la comme niñ koy defee Sénégal niñ koy passantee noonu de père en fils alxuraan nee na non balaa ñuy topp kenn parce que yàlla moo ne yonent yàlla noo prêché na 900 ans yàlla ne mu tegaat ci 50 ans muy 950 années loolu la borom bi wax ah mais noo ci boppam 950 ans moom ci boppam xamul ne Kanaan doomam bi Kanaan xamul ne yéefar la ah noo ci boppam te Kanaan safara la jëm yàlla mu ne nett lañu yonent yàlla Ibrahim moom ak papaam yonent yàlla Lóot ak jabaram mais pourquoi affaire yi war a nekk affaire direct ban garantie la ñu am ne doomu sëtu diw wala diw du nekk par exemple franc-maçon un jour ban garantie est-ce que par la force yàlla mu ne aussi leer daf ciy génne lëndëm mu génn ci leer ah yàlla moo ko wax n'est-ce pas donc benn instant mais est-ce que ni muy dem parce que Mame Maodo Malick sax dénoncé na loolu nee na affaire bi du warul nekk même Baye Niass defe naa ah ne warul nekk affaire u deret du dëgg dañu war a xool bu nit ki mel ni que sañ soin bu ok dañ koy topp ah buñ mel ni ki nit ki mel ni ay Rafaayi Mbàkke dañ koy topp donc nit ki mel ni bëgguma sax citer ay tour parce que xam nga bëgguma dugg ci gaamu citer tour mais nit ki bu melee ni par exemple da ngay xool modèle bi kan la li may wax ni du pour ñi am lay parce que bëgguma juger kenn xaw ma yàlla moo xam mais dama bëgg wax pour futur bi quoi un jour bu ñu amee kenn nekk xalif par exemple koo xam ni moom dafa xaw a doy waar tey ci gis ngeen Mbàkke yi par exemple tey li ñuy def ci Sénégal gis ngeen ñi jaar émission Tunkara ah da ngay yow boo nekkee murit yow sax da ngay rus ah gis nga ne tey ñenn ñu nekk Sénégal bëgguma tur xam nga am na fi ñu siiw léegi est-ce que xacam nga ceen li ciy maca wacax kàll yoo xam ñun biñ koy wax 1900 war nga dërëm la du dëgg du bees kañ moo tax kacaañ maca tacax n'est-ce pas waaw léegi mais amin est-ce que murid yëpp a d'accord ci ay kii yu sëñ Modou Kara par exemple ni muy defee est-ce que murid yëpp a ci d'accord c'est Cheikh Béthio ni mu daan defee est-ce que murid yëpp a ci d'accord donc affaire de futur bi nañu xool futur bi man futur bi laay wax quoi fii lan ñu bàyyi xel ci loolu quoi ñu bañ a bàyyi rek n'importe qui bon man nag damay wax rek du ma maay décider wala kenn ci ñun mooy décider xam nga ku nekk tamit yow sa borom la yaa moom am nga droit def lu la neex xam nga ku nekk am nga droit def lu la neex kenn moomu fi kenn mais nit ñi peut-être dañu wax ni ah lii de lii wala lee parce que dañoo nar am ay doom xam nga waruñu topp merci Marina Dieng murid sadiq la li mu wax mooy de kenn warul topp ñëpp nañu xool waa ji mooy kan nañu xool ginnaawam fan la jaar parce que tey jii yenn mbàkke yi ma gis fii xale yi laay wax de bés bu ñu nekkee ci xilaafa bi musiba am man li ma gis laa wax parce que ñenn ñi seen action fii ak uteeg ñenn ñi ni ñuy def bon bien sûr am na si ñu baax bien sûr am na si nit yu baax ñoo xam ni bon xam naa ci quoi personnellement samay xarit lañu xam naa nit yu baax lañu n'est-ce pas affaire yàlla ak yonent bi rek lañ lay wax n'est-ce pas léegi loolu mooy côté donn bi beneen bi mooy xaaral ma tegal leen beneen aaya boo xam ni suratul Baqara ba tey après ma wax leen contexte aaya bi lan la xaaral ma recherché ko fi ok waaw defe naa moo nekk nii déggu leen après ok li contexte aaya bi lan la moom mooy bi yonent yàlla Yanquba bi dee ñëwee ci moom ñoo laakal mawti ñëw pour yóbbu ko maanaam pour yóbbu bakkanam mu woo doomam yi mooy waa bani Israël tey les enfants d'Israël mooy Youssouf ak Benyamin ak seen 10 frères yi nga xam ne ñoom la les israéliens yëpp fa lañ jógee mu woo leen mooy leen bu ma fi jógee lan ngeen di topp ñu nañ topp sa religion papa Isaaxa ak suñu religion maam Ibrahim n'est-ce pas seen religion ñoom seen religion kii xam nga dianaal baax suñu Modou Mbacké Touré xam nga mu ne ñu ne religion yooyu moom la ñuy topp n'est-ce pas loolu la ñuy wax Yanqoob dem la ngay xoole aaya bi n'est-ce pas léegi bon yàlla mu ne comme aaya bi li muy wax mu ne génération la boo xam ni dem nañu seen yoon à ñoom ce qu'ils ont acquis et à vous ce que vous aurez acquis duñ leen demander ñoom compte ngeen wax ci ñoom lu ñu doon def yàlla bu di wax ni génération bu nekk génération ñoom sëñ Touba dafa metti woon si ñoom parce que bu ñuy bind livre imagine tey jii ñi ña ngi wax non xasida sëñ bi mais est-ce que ñii nañ xalaat par exemple benn instant xasida bi mais imprimerie amul woon quoi
donc ñoom politique yi il faut ñoom téere bu ñu bind première page ba dernière page bu ñuy dupliquer tamit lépp loxo la ñaata yoon la ñu voyagé dem Mauritanie ñaata yoon la ñu def amin génération boobu au moins def nañ ay effort encore une fois mais bi ñu paree nag dem nañ seen yoon sëñ Touba nee na moom du doomu kenn du affaire u dret expliqué na ko moom moo ko wax peut-être ñi ñoo ciy teg seen kii seen tànk benn instant xam nga donc nañu bàyyi donc benn instant ñëw rek amin topp li ñuy topp par exemple aveuglément quoi il faut ñu bàyyi xel ci loolu xam nga léegi génération bii ñun bi ñu nekk nii lan lay def loolu mooy la question génération bii di ñëw ni bi ñu nekk nii moom lan lay defal par exemple pour génération future yi ku nekk fa iza jaati saaxat yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma sha'nun yughnihi c'est valable pour tout le monde ku nekk jour boobu sa bopp nga tal yàlla moo ko wax man waxuma ku nekk sa bopp nga tal n'est-ce pas léegi nag ku mu neex tamit nga gëm lu la neex mais man li ma wax alxuraan laa wax ku mu neex nga interpréter ko nu la neexee mais tamit comme li ma wax sànq je pose un débat ku am leneen loo xam ni par exemple dina contredire lii nga baaxee ma ci ndax ma comprendre quoi peut-être man maa juum mais baaxee ma ko man ma comprendre parce que lii moom defe naa dafa leer n'est-ce pas beneen bi mooy benn aaya fii nii ok ñan ñoo doon les vrais ennemis de Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñan ñoo doon ay ennemis c'était kan Abu Jahal Umayya ben Khalaf ñoom Utba ñoom papa ñoom Walid Khalid ibn Walid ñoom Walid bin Mughira ñooñu noonu ñoom ñoo doon ennemi Rasulullah yi ñi nga xam ne yàlla nee na ñoom safara lañ jëm du dëgg ay astafurlah kii bi ne yàlla ne Abu Lahab bi yàlla ne safara la jëm aaya bi yàlla mu ne ñi nga xam ni dañoo jël di utal yàlla ay associé du dëgg mu ne boo leen laajee lan moo tax ngeen di topp li ngeen di topp moom mooy waxaat dem leen xool surtout Zumur la verset 3 ok mu ne boo leen laajee lu tax ngeen di topp li ngeen di topp mu ne xamal lañ lay tontu mu ne parce que ñii dañ leen di topp maanaam dañu topp Allaat al Uzza ak kii nu mu tudd encore ak nu mu tudd almanaat mooy yàlla yooyu nekkoon foofu ak yeneen yàlla yi 360 yi pour que ñu gën ñu jegale yàlla ñoom ñu nekk intermédiaire entre ñun ak yàlla qu'est-ce que ça signifie que ñoom gëmoon nañ yàlla il faut que ça soit clair donc Abu Lahab lan mooy kii yu Abu Lahab problème mu Abu Lahab lan mooy problème mu Modou Mbacké Touré yaa ngi may perturbé waaye ba sa yi ngay def ok lan moo doon problème mu Abu Lahab nañu waxante dëgg lan moo doon problème mu Umayya ben Khalaf ennemi Rasulullah yi mooy ki nga xam nee nañu Abu Jahal moom mooy Firawna umma bi lan moo doon problème moom parce que yàlla moo ne gëm nañu yàlla kat mu ne booy laajee lan la ñuy wax maa na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa dañ leen di gëm juste pour que ñoom ñu nekk intermédiaire entre ñun ak yàlla encore une fois ma leeral ko yàlla mu ne boo leen newee la moo tax ngeen di adorer ay ñoom Allaat ak al Uzza ak ñoom Manaat ak ñoom noonu seen yàlla yooyu ñu ne non dañ leen di topp juste pour que ñoom ñu nekk intermédiaire entre ñun ak yàlla donc xam nga loolu dafa leer maintenant ñooñu gëmoon nañ yàlla donc affaire bi est-ce que gëm yàlla kese la kon li yàlla gën a bañ mooy bokkaale la gën a bañ mais donc est-ce que gëm yàlla kese la non affaire bi kennal yàlla la waroo teg intermédiaire diggante yow ak sa borom loolu mooy wax ji waroo teg intermédiaire sa diggante ak sa borom ma waxee intermédiaire nag waxuma ki nga xam ni par exemple daf lay gindi daf lay jàngal quoi pour wax la ni bon bu ma topp man toppal sa borom
xam nga sa borom lii la wax am na ñoo xam ne dañ leen jox xam-xam yàlla moo leen jox xam-xam pour que ñu remplacer yonent yi ñooy savants yi pas remplacer au vrai sens du terme mais ñooñu par exemple mais dañ lay jàngal juste pour yow nga xam l'islam lan la nga dem ci yàlla ak yonent bi donc ñoom dañ lay tàllal joxoñ benn baaraam bu waxuñu la bul xool baaraam bi mais xoolal liñ lay joxoñ yàlla ak yonent bi lañ lay jox alxuraan yàlla bi ak xadiisu rasulullah lañ la joxoñ mais Sénégal dañu toog léegi mais dégg ngeen yu bees yi génn léegi boo waxee bëgguma sax tudd ay tur parce que gars yi dafa bëri yu bees ay El Cheikh mais yu bees la am na yu bëri yu bees yu am pourquoi ma ne yu bees mais ñun peut-être ñu bëri fii ñun ñoo leen xaw a mag mais ñun suñu génération gars yi ñoom Tamsir dañoo waxante dëgg ñun daaw ñu dégg yenn yi Sénégal am na yu bëri yu bees yu ñuy dégg léegi wallahi amul woon Sénégal kenn daaw ko wax donc même bu fekkee ni mag ñi amoon nañ yenn secret yi daaw ñu toog ci digg marché bi di ko wax naan lii par exemple secret bi boo ko defee non secret yooyu même bu amee ay secret mystique doo ko teg ci n'importe quel loxo nit ki kay da ngay tarbi yu peut-être parce que daan nañ gis ñuy jóge ci daara bi jàng fële jóge fële dem fële au moins plus de 40 ans ñuy jàng diine bi ba ñu dem nag ba ñu kii comme karatéka yi ni ñuy def daa ngeen seetaan film karaté film karaté di ngeen seetaan dañu ñëw mooy chinois yi la ñoom tamit am nañ culture boobu avant ñuy jox di ngeen gis tout le temps day am ñaari disciple la benn disciple boo xam moom Satan lay représenté bu xamee yenn secret yooyu beddeewu te mu rey maître bi sax après disparaître dem nag pour spread le mal mais chaque fois ñoom lan la ñuy jàngal contrôle spirituellement dañ lay jàngal nooy contrôle nooy fexe ba iblis du la yóbbu mais côté diine bi tamit ñun suñu diine loolu dafa am mooy mais dégg naa sëñ Babacar Moussa daan fekk bu fekkaan xale yi ay jeunes xale bu juddoogul ñëw yor kurusam di wér daf ko naan mais ana sa téere parce que bëgguñu gars yi dugg ci ay mystique ñun dañoo fekk jamono yi paa yi di dugg ci ay mystique paa yi astafurlah paa yi jamono yi paa yi di yor seen kurus di wax faa yoo leen fekk waxu yàlla rek la ñuy waxtaan man li ma lay wax dama ko fekke xam nga sama ñoom papa ak xaritam yeeg yooyu je me rappelle seen waxtaan lu ci gën a bëri wallahi waxi diine la donc rarement xanaa élection am xam ñoom doo ay orthodoxe PS la ñuy nekk wala waree élection am ñu wax tuuti mais à part loolu seen waxtaan yëpp waxu diine la génération boobu parce que dem nañ seen yoon mooy génération bi nga xam ne ñoo ngi fi woon quoi peut-être léegi bi ñu fi nekkoon dinañ am plus de cent et quelques années xam nga ñoom peut-être ñu bëri dem nañ si yoon seen yoon beneen bi tamit mooy mais dafa mel ni aussi gardien jamono yooyu am na léegi yu nit ñi di def mais jamono yooyu kenn ñemewu ko quoi ci biir soufisme am na ñoo xam ni mais li ñuy wax tey jii wallahi ñemewuñ ko woon parce que y avait des pas yu fi nekkoon yoo xam ni bokkee ñu dal sa kaw bi gën a récent mooy moom Abdou Aziz Dabakh même franc-maçon yi dafay jóg dal seen kaw ku def kii day génn wax par exemple je me pose une question tey jii en 2020 comme ay Guy Marius Sagna ni ko Macky Sall jàppee kii ko tëj ko injustement ak li am yëpp mais ba tey kenn waxu ci am ñoo xam ne am nañ kàddu ci Sénégal côté diine mais le fait que waxuñu si parce que injustice yi yàlla dafa dañ ko war a xeex dëgg la wala dëgg dañoo war a xeex injustice bon doo xam nag xaw ma man doo accuser parce que dama xamul quoi peut-être am nañ seen raison peut-être am na lu ñu xam te ñun xamuñu ko xaw ma mais pour man ce qui est manifeste mooy par exemple Guy Marius Sagna mais wala ñi mel ni moom mais dañ ci war a wax Macky Sall dañ ko war a arrêté ci yenn yi parce que bu ñëwee tey kii ñëw dugg fi maa ngi xaw a jël tangente nag am sorry bu ñëwee tey presque kii Canada bi jóg fi ne ko affaire góor jigéen Macky Sall ñëw nax leen en français mu wax x en wolof mu wax y ñëpp naan jaajëf Macky Sall ci li mu def fekk daf leen nax li mu wax ci français waxu ko ci wolof bi xam nga mais foofu nag diine bi ñëppay tàccu waaw macha allah non Macky Sall macha allah président nangam mais président yu gën a grave yooyu lay def mooy na libéré ñi mu jàpp ci prison bi. mais ana kilifa diine yi parce que tamit dañ leen di jox addiya ñoo ngi rey ay nit fii Sénégal ay jeunes ñoo ngi leen di rey te jeunes yooyu dañu joxe addiya xam nga donc daal y a beaucoup de détails côté soufisme yoo xam ni du ñu njëkk ña mais génération léegi yi la problème bi nekk pour man. pourquoi may wax li may wax aussi mooy ma choisir def thème bi ak li muy sensible yëpp c'est pour que nit ñi comprendre une chose société secrète yi ñoo ngi suñu biir. franc-maçon yeeg ñoo ngi suñu biir gis ngeen enlèvement yi gis ngeen ñuy jàpp comme par hasard kuñ si jàpp ku ci doomam comme Mame Makhtar Gueye wala Oustaz Oumar Sall ku si xaritam réer wala dara Amine astafurlah doomam wala déer il faut ñu tudd si jumaa quoi seetlu leen bële ñu ne wetu mausolée
suñu mbokk laayeen yi beneen bi ñu ne non Touba ci jumaa ji chaque fois le jumaa pourquoi chaque fois jumaa di ci bokk quoi xam nga bu par rapport ak fi muy feeñee non benn auberge bu nekk Yoff laayeen xam nga il faut ñu tudd laayeen whatever xam nga donc chaque fois dañu mentionné yenn kii mooy loolu mooy programme yu sew yi ñuy dugal ci seen ci subconscient yi quoi xam nga donc Omar Sall Mame Makhtar Gueye ak ku mënta nekk ñun ñëpp lu ñu war a xam mooy nañu fàtte nañu bàyyi xiiroo beeg ŋaayoo bi instant bi Imam al Mahdi pour mu mën a ñëw lii il faut mu am dafa am yoo xam ne du gars yi ñoo koy réglé lan ngay mën a wax da ngay wax après whatever joxal gars yi démontrer leen ne lii problème la lii mais après loolu bu ñu demee ba ñëw di naan Oustaz Omar Sall ñëw lii baax na si yow wala Mame Makhtar Gueye wala keneen ñu ne la ñëw wala benn kii diine ñu taxaw ne ko ñëw wala ñu yàqamti benn kilifa diine de mais ça devient un problème surtout quand c'est public donc ce que les gens doivent penser doivent faire présentement mooy lan ñu concentré wu ci l'essentiel ñu booloo autour de l'essentiel tey jii noon yi gis ngeen dañoo am pétrole gis ngeen ñoom kër yi aduna dëkk yi ñu taal ndax pétrole te dañu jaare ci diine dañu jaare ci lu nekk surtout Sénégal côté tarixa ñun nous sommes benn société boo xam yàlla rek moo ñu suturaal xam nga mais stratégie nasa ñu bon ñi seen stratégie mooy la diviser pour mieux régner ñun dañoo am ay séeréer tukuleur halpulaar soose joolaa on a tellement d'ethnie biir Sénégal mais au moins yàlla créé benn syncrétisme boo xam ne ñëpp léegi ñëpp ñoo ngi retrouver wu fu nekk xam nga léegi nag bon loolu nasaraan si amin yooyu am na ay plan lu tax ñu déplacer capitale de Saint-Louis côté Fouta par rapport tout Haalpulaar ni ñu amee benn culture par rapport ñoom Souleymane Baal li ñu fa bàyyi comme héritage ak yooyu ñu déplacer ko yónnee Dakar c'est pas ay hasard yóbbu ko Dakar du hasard ah donc ñoom léegi li ñuy def mooy wallahi bu gars yi deful attention mooy bu ñu deful attention division yi surtout ci côté diine bi gars yi foofu la ñuy jaare tey xam nga la mooy problème bi du ay Zeyna Zaman bi Modou Mbacké Touré di wax de non non xam nga tey ñan ñooy problème bi pourquoi Zeyna Zaman ñeme mais loolu mooy problème bi pourquoi ñu ñeme léegi quoi ñu osé taxaw di kanamu micro bi caméra yi di wax pourquoi jigéen ñeme laa wax taxaw naan day loolu maa leen doon wax may leen yaa en 1979 1980 kan moo ko fi ñeme woon def ban jigéen moo fi ñeme woon taxaw naan day jiite non kan moo ko ñeme quoi kenn ñemewu ko xalaatoo ko sax mais le fait que ñu ñeme ko léegi la ñan ñoo leen ngemb gars yi problème yi amoon nañu jullit dañu baalante kenn motu fi quoi jullit il faut ñu baalante ku nekk baal sa morom kenn motul bu nekkee Omar Sall am na def loolu kii mais baal ko kay parce que nga baal ko moo ëpp solo instant bi contexte bi tey jii en 2020 tey jii contexte bi attaques yi nga xam ne moo ngi ñëw ci di ñu indil problème yoo xam ne safara la ñu nar a yóbbu bu ñu deful attention loolu moo gën a am solo ay guerre benn wax bu Moussa wala Ibra wax par exemple ci sa tarixa wala sa diine dafa am yu gën a amin pour man yeneen ñoo gën a nekk priorité lenn nag waxuñu nag bu ñu def daawa waxuñu ñi nag bu ñu wax li yàlla wax ak li yonent bi waxuñu loolu de dañ ko war a wax parce que message yàlla moom lépp moom mooy jubal ku ko neex moom mooy régler problème saa yi ko neexee mais tamit moom daf ñu jox xel pour ñu stratégie quoi ñu xam c'est kii xam nga l'ennemi commun kii moo ngi naan Akhenaton moo ngi naan lu tax jigéen du jiite Akhenaton loolu soxlawul xam-xam loolu naturellement xam nga li ñuy wax l'estéatophygie de la femme noire yow comme nga intellectuel nga gis nga les intellectuels noirs contemporains bi quand l'Occident l'impérialisme occidental essayait que de faire table rase de l'Afrique maanaam du ñu assimiler à un continent sans civilisation qu'est-ce que les intellectuels bokk na ci seen arme de combat mooy ñu wax ci li ñuy woowee l'estéatophygie de la femme noire qui se caractérise par le développement de son tissu adipeux comprendre nga tissu adipeux boobu noonu bu jigéen di jiite maanaam li ñuy wax ci olof ngeen baal ma ter mooy wang benn jigéen bu wang di jiite sam waa ji yow boo mën a résister man de mënuma résister boo mën a résister nga jëw wax ma maa ngi lay xaar waaw dañuy waxante dëgg yàlla suñu fitra la bokk mais jigéen bu kii nan lay jiitee sam waa ji élection jongama comme ñooñu nekk foofu nan la ñuy jiite donc nit ki loolu ci test yi la bokk moo tax yàlla ne dee leen baisser seen regard
moo tax ngeen wàcc même ci mbedd booy dox da nga war a baisser sa regard waxuma la ak nag ngay julli ah te loolu te ça c'est dama la bëgg wax lu fu mu gën a simple mais feneen fi aussi mooy samirna le concept de samirna wa ata'na dafa am dégg nañu obéir nañu jigéen du jiite même waa ahlu sufa dafa am ñuy wax ñoom ahlu sufa mooy ñoom Abu Hurayra bi nga xam moo daax premier narrateur de hadith ñoom ñoo doon ahlu sufa ñoom par exemple benn amuñu woon ay yére n'est-ce pas mais benn instant ñoom bu ñuy sujjóot seen awra yi day génn quoi xam nga donc Rasulullah dafa ñëw teg benn rideau entre ñoom ak jigéen ñi ce qui veut dire loolu histoire boobu day wane ni depuis booba mais jigéen ñi ci ginnaaw lañ nekkoon du dëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nee nañ ko kan nga gën a bëgg Amar ibn al-As radiyallahu anhu ñëw na ne ko yaa Rasulullah parce que tellement Amar Rasulullah daf ko bëggoon bëgg boo xam ni mu ñëw ne ko yaa Rasulullah kan nga gën a bëgg ci adduna bi pour moom tellement Rasulullah sallallahu daf ko bëgg xam la ko répondre Aïcha mu ne ko après ku mu ne ko papam ce qui veut dire que tey bu jigéen doon jiite mais Aïcha mais kan moo koy gën a jiite te Aïcha mooy 4e ci rang bi liste rang wu ñuy naare xadis Aïcha mooy 4e ci liste bi du dëgg donc yow lan ngay ko xaw keroog maa ngi la koy wax fii peut-être mu ñëwaat ci vite fait ah Aïcha benn instant mais moom mooy ñeme bataille battle of Jamal ah moom mooy ñeme ànd ak Talha ak Zubair ñu jóge fële pour mu régler ji problème bi politiquement quoi mu régler ji kooku xam nga leader la mais mënul jiite te xoolal loolu après bi problème bi mooy daf ko jooy bay bëgg a dee le fait que mu déplacé wu sax dugg ci loolu tellement daf ko regretter après mais Aïcha bu jiitewul ay kii ñoom ñooy jiite yeneen jigéen ñii fii ñii ñooy jiite mais xalaatal yëpp te dama joxe Aïcha rek en exemple mais yaa ñoom Umu Salama ak ñoom ñëpp radiyallahu anhum xam nga ñoom ñëpp donc naturellement te kii wax na aussi benn affaire mooy yow léegi d'un point de vue biologique scienceal jigéen bi di jiite ba mu yàgg est-ce que maa ngi jégul terme règle jigéen buy ñëw par exemple est-ce que dana compas rapporteur règle maa ngi ñëw est-ce que daf koy wax mais règle day toog bu yàgg rek ñëw du dëgg ah pour nga comprendre mooy mensuration yi ah mooy mbaax n'est-ce pas mbaax moo bi laa doon wër mbaax buy ñëw est-ce que dina tàggoo mais scienceal jigéen bi jiite waxuma la mais temps bi mu nekk ci di gis mbaaxam yëpp mënul julli mais est-ce que donc moom muy jiite ba mu yàgg mbaax bi ñëw nan lay def dafay dagg julli bi après ne waaye après mu bañ a sax suturaal boppam parce que loolu sutura la imam si imam de gayen mbaax bi moo génn loolu rek déjà àndul ak sutura loolu rek dafa ñaaw ay imam bi maanaam njiit bi dafa am problème mu wareef loolu pour dire que amul dara luy wax ni wala wane ni jigéen nga bon yow yaa ngi ne après où est le problème wax dëgg yàlla loolu moom mënatuma la foofu laa mën a yem quoi mënatuma dem plus au delà de li ma la wax nii wax dëgg yàlla donc daal pour revenir ci kii bi daal man sama point de vue mooy fu nekk que ça soit ahlu sunna que ça soit ahlu tasawuf am na nit ñu baax dina am tamit extrémisme fu ci nekk nag dina am ñooñu c'est pas parce que dañoo bëgg nekk extrémiste mais peut-être ñoom xër la parfois ak seen xër la donc mënuñu leen condamner aussi benn instant mais leen rek lañ leen di ñaan ñooñu nañu bàyyi di occuper les devants de la scène nañu bàyyi di jël kàddu ñun loolu rek lañ leen ñaan xam nga nañu bàyyi di débattre ci yenn yi wala naan waaw di nga gis nga Omar Sall li mu wax fii am na yu gën a bon yooyu gis nga ñun instant bi kaa ñu waxante dëgg te li laay terminé sama waa ji gars yi déglu leen gis nga tey jii noonu sëñ Touba nañ jël exemple sëñ Touba noonam yooyu tubaab yooyu noonu ñoo ngi fi ba léegi ñoom liñ ñu def ak ni continuer di ñu ko def boo gën a garaaw fuuf lu la sa benn mbokk jullit di def parce que ñoom moom dañoo ñëw rek juste pour yóbbu la safara quoi juste pour yóbbu la safara moo tax ñenn ñi donc pourquoi ñun ñu war a xeex suñu biir sachant que bu ñuy xeex suñu biir day arranger noonu boobu te noonu boobu moo yées parce que noonu boobu ay iblis la àndal mais kaloo ka sa mbokk bi moom peut-être ni mu comprendre diine bi mooy problème bi li may wax daal mooy waxi tolérance il faut ñu xaw a tolérant man am na benn instant boole ma yàggee suivre sama discours melul woon nii mais damay dem ba benn instant je me dis que mais li amul sens quoi dañu am problème suñu biir dañu xuloo suñu biir dañu bàyyante ku nekk topp li mu ngëm-ngëmam mais lan mooy kii te pourtant ay vrai xarit la ñu woon avant loolu
te pourtant bu ñu waxee loo xam ñun ñoo ci bokk point de vue ay vrai xarit lañu ah même yéefar bi ah li ngay indi problème ak moom yéefar bi waxuma la sax animiste bi laa wax li indi problème sa diggante nga moom da nga ko war a éviter ah da nga war a éviter loo xam ne dafay créer fitna quoi loolu dañ ko war a éviter quoi xam nga sama maître nag Mbacke buy wax moom dama koy lire moom nee na le prophète sallallahu alayhi wa sallam nous dit que seen xel matul seen diine matul ah mu ne une femme ne peut prier 30 jours d'affilée une seule femme ne peut être témoin dans l'islam loolu yàlla moo ko wax donc loolu la sama maître Diouf Mamor wax ok donc comme li may wax chaque fois nañu équilibrer pour le moment quoi li ci des Imam Al Mahdi dina ko gérer man loolu laa jàpp nañu wax dëgg nañu livrer message bi mais bu demee ba nar a indi ay division yu métti yoo xam ne dañu dem kii dootul taxaw fu kële wax ñi am ñoo xam ne te ma wax leen am na ñoo xam seen liggéey lenn kese la mooy nekk ci WhatsApp bi di créer fitna rek mooy seen liggéey lépp luy keroog dégg naa benn waay mu dem ba weddi imam Bukhari mu ne Bukhari dafa juum ki sant Sall la xaw ma Sall la sant xaw ma kii mooy ma gérer affaire kii mag ñi xaw ma mu dem ba kii imam Bukhari mu ne imam Bukhari dafa juum ci ay benn kii bu mu teg maanaam ay ni mu ko waxee sax dafa mel ni il a quelque part imam Bukhari mais koo xam ne il a consacré toute sa vie à wër ay xadisu rasulullah am plus de 200 000 xadis tànn ci 7 000 instant bi nga tëddee di nelaw sa kër moom moo ngi wër adduna bi et puis ak gént bi mu gént ay weñ di kii rasulullah moom mu yor van la di défendre rasulullah ak ni fi mu jaaram ak bi muy génn adduna jalousie bi ak ni ko yàlla génnee adduna juste ci bi muy génn seen dëkk Buxara boobu mu dëkkoon bi mu fay génn ni ko yàlla génnee addunaam loolu yëpp ay signe la kooku bu nekkee yow boo ko ñëwee nga weddi ko day gën a mais les gens vont am na déjà Sénégal ñaata nit ñooy wax ni gëmuñu xadis ñaata ñooy focus ci xadis yi nga xam ne wérul te waa ji leader la ci gars yi leader la ci WhatsApp bi xam nga mais wax bu nekk da ngay xool effet yi lan lay nekk quoi boo ñëwee nga ni imam Bukhari dafa kii nga def say même boo xamee waree fa da ngay xool ban impact lay am ci benn point xam nga ban point la affaire yëkkateeg wàcce booy julli donc après léegi ñaata nit ñooy ñëw ne waaw mais kon comme que juum na fii mais mën na am kon dafa juum fee comme juum na fee mën na am dafa juum fële andi nga iblis andi nga teg nga benn germe satanique ci bopp nit yi mooy sàll boobu dama koy lancer un message du jàng arabe taxul intelligent jàng français taxul intelligence am na ñoo xam l'école de la rue lañ jógee ñoom Sembène Ousmane jànguñu ay autodidacte lañu jaayef cré xam nga n'est-ce pas imam Bukhari ñooñu li ñu def léegi nag fan la problème bi nekk mooy malheureusement Sénégal du ñu jàngale kan mooy imam Bukhari malheureusement di nga gis yenn saay nit ñi peut-être ci télé bi ñu toog ñu ne way waaw imam Bukhari parce que benn événement moo am nit ñi daf ñu war a jël tout leur temps ñu fexe wax gars yi kan mooy kan rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy kan mais pas par exemple dem ci ay Sorano wala Nokia ñuy battre nga ñëw le sensationnel ci live rasulullah kese ngay wax mais non booy wax ci rasulullah da nga war a indi benn kii boom dafa académique lu nekk par exemple am na benn jour ni mu kii ak jigéen ak jabaram par exemple wala ay ennemis nga ñëw point boobu kese nga def ci benn exposé nga contextualiser ko nga xool point boobu moom rasulullah sallam tel jour ni mu def ak ennemi tel nga xool ñun est-ce que loolu am na biir Sénégal en 2020 nga contextualiser ko nga wax ak donc mais looy jël sa giiru dund mais dañoo ñëw rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñu bëgg ko résumé siira bi yëpp ñu bëgg ko résumé en benn guddi loolu dafa mën a nekk rasulullah mais lim fu def yëpp ci benn guddi ñu ne non tey guddi mawlud la ci rasulullah non chaque jour nit ñi dañoo war a étudier sa vie bu ñu paree loolu ñu xool saxaaba yi ñooy ñan bu ñu paree saxaaba yi ñu xool taabi yi nii ñuy ñëw parce que ñoom imam Malik ñoom Abu Hanifa ak ñoom Shafi ñoom imam Shafi ak ñoom Hanbal ñu xool ñoom ñooy ñan surtout côté jurisprudence fiqh ak yooyu ñu xool lan moo leen doon utale lan fan la ñu amee problème fan la ñu bañee amee problème fan la ñu àndee est-ce que c'est ci l'essentiel la ñu féewaloo wala ci l'essentiel la ñu ànd bu ñu paree génération boobu ñu xool ba Sénégal ñu xool kan mooy Sëñ Touba ñu xool kan mooy El Hadj Malick
buñ leen xoolee dinañ gis ni ñoom lu bari li ñuy wax si ñoom naan moom la ñu gëm mais nit ñi dañu retrouver ne ñoom à leur manière mais alxuraan ak sunna bi lañ doon jéem a teg en avant c'est tout am na yu bari ñuy wax mais comment mais dañuy wax yenn saa yi nit ku siw ku ne nañ la créer légende ñaata fen la ñu fenal rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñaata fen ay yoo xam ne dafa évident que lii fen la ma jox leen benn exemple ñaata nit fii ñoo gëm ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee xale dafa dem mu ànd ak Abu Talib mu ànd ak Abu Talib ñu dem voyage côté Basra whatever ñu dem ba ci yoon bi ñu ne am na benn moine chrétien bu leen gis ci mu nekk ci monastère bi mu gis leen bu ñu gisee caravane mu gis ni benn nuage moo ngi topp caravane bi n'est-ce pas histoire bi ñëpp xam nañ ko mu ne nuage bi topp caravane bi après ñu ñëw mu invité leen ñoom Abu Talib ñëw mais ñu bàyyi rasulullah sallallahu alayhi wasallam muy garder kii bi muy garder caravane bi après mu laaj leen est-ce que mat ngeen gars yi ne non mu ne ñëw ne xale bi moo des xam nga ñu woo rasulullah sallallahu alayhi wasallam damay résumer quoi mu ñëw bi mu ñëwee ñu ne moine chrétien bi xool ginnaaw rasulullah gis ci soow prophète yi mu ne attention juif yi dinañ ko jéem a rey et tout ñu ne nijaayam Abu Talib gaaw de au lieu mu continuer voyage bi mu gaaw dellu Makka une histoire à dormir debout mais ay fen la loolu ay fen yu évident la bu nekkoon loolu dëgg la lu tax Abu Talib avant muy génn àdduna waxul nijaay fàtte nga jour boobu li mu waan bi waxoon rasulullah salaam li ko dal moom si boobu xamul li ko dal fa lan la def ci Waraqa bin Nawfal lañ mujjee dem mooy kii Xadija bi kooku moo ko wax naamus moo ñëwoon ci yow Jibril xamul sax li ko dal mun naa zammilu ni sàng ma tiit di lox donc lan moo tax ba pare beneen bi aussi ñu ne way bi mu juddoo ba pare ñu ne xaw ma kan Bilal xaw ma kan la ñu wax moom moo doon esclave caravane bi koo xam ne judduwul rasulullah moo ngi ko magee xaw ma ñaataat des histoires à dormir debout wala ñu ne bi mu génnee aduna dafa génn rek nekk xale yëkkati loxoom ne ashhadu an la ilaha illa mais comment man koo xam ne bi mu ñëwee Jibril ñëw feeñu ko kott ko xamul lan la wala moom dañ ko andi loolu comme alastu bi rabbikum qaalu balaa li yàlla ne loolu waxoon nañ ko wala même contexte la kon mais pourtant ñëpp avalé loolu pourquoi ñi avalé loolu parce que ñun bu ñu amee mbëggeel ci nit bu ñu amee cofeel ci nit tout ce qu'il dit c'est bon lépp lu mu wax xoolal da ngay bëgg waa ji nekk waaye sama sëriñ booy xoolal moo def lii moo ëpp ñeneen ñi nangam xam nga chaque fois da nga koy bëgg booy pële danaan tël booy di tël booy meeram dem marché ñëwaat gars xam nga yooyu lañ lay gëmloo xam nga ñu ñëw lépp dañ koy exagérer dañu ñëw te loolu defe naa nit moo mel noonu donc y a tellement donc bu ñu ko defee rasulullah salaam mais dinañ ko def Serigne Touba dinañ ko def El Hadj Malick dinañ ko def Omar Fouti dinañ ko def Albert Einstein dinañ ko def Cheikh Anta Diop képp ku siiw ci aduna bi loolu dañ la créer légende donc ñenn ñi ñoo war a spécialiste yi ñoo war a toog ñu jàngal nit yi kan mooy ku nekk lan nga def mu leer ci bopp nit yi ba pare ñuy comparer par exemple benn sëriñ ñu comparer œuvre am ak rasulullah li mu wax wala li alxuraan wax ñu koy teg toujours ci balance boobu parce que tant que ba pare côté mystique bi tamit ñu def ci attention loo xam mënuñu ko vérifier xam nga am na ñu bëri léegi gars yi noonu lañ leen di naxee mooy waaw loolu gars yi zahir kii la ci ay baatin quoi baatin lañ leen di naxee baatin xam nga mais yàlla dafa soxla mais moom yàlla ne dama leen bëgg a sauver laqad karam naa ba ne mu bëgg leen ba pare mu andi loo xam ne ay baatin yoo xam ne yow du la ci génne tey jii gars yi képp ku weddi tey jii xoolal tey jii ñun ñëpp nañu xool quoi ñu toog ñu analyser ñun ñëpp n'est-ce pas dañu julli di ñaan li xew Sénégal tey est-ce que suñu ñaan jàpp na non dama ni li xew Sénégal tey est-ce que droit yi yàlla nangu na ko test la wala punition la parce que test tamit day am te ni ñuy testé du ñëpp la ñuy testé ndoo peuple non mais tey peuple bi yëpp xoolal ñu ngi rey ay xale ñoo ngi manqué respect ay imam da ngay toog ba gi ndaw soosu noonu laa te mu xaw a réew laa te mu am yaram nu mu tudd te xamul nu muy waxee laa dafa ëppal bijou xaw ma bijou day toog ay ñoom imam Kanté di leen manqué respect ay ñu ne kii imam le titre d'imam bu amee titre imam mais nga ñëw di ko manqué respect par exemple xam nga te yow amoo benn xam-xam ci diine xam nga yooyu mooy am ñu ñëw léegi xoolal ñu dagg ay xale ay taalibe yi xoolal daara yi par exemple dem reyaat nañ benn xale mais loolu est-ce que droit yi jàpp na donc ñun boobu ba léegi ñoo ngi ñaan mais pourquoi jàppul pourquoi jàppul donc y a un problème quelque part nañu xool fu problème bi nekk loolu du sama job man mais dafa am ñoo xam ñooy kilifa yi Sénégal bu ñu toogee ba Maxtaar toog ñeme wax Maxtaar ñeme wax
benn rappeur benn ancien rappeur Makhtar ñëwee toog fii ne day jéem a live di wax mais ñi nga xam ne ñooy spécialiste en diine doivent se poser des questions parce qu'ils ont laissé un vide et la nature a horreur du vide foofu la problème bi nekk foofu la problème bi nekk les gens ont laissé un vide moo tax léegi ku jóg rek wax ku jóg jël émission di analyser ku mu neex nga ñëw wax te wax bi mënul jaar yoon tant que ñi nekk ci kaw juboowuñu seen biir ànduñu lu mu ku nekk ku mu neex nga wax lu la neex ku la neex mais wax dëgg yàlla boo xoolee mag ñooñu ñu naan mag ñi njëkk ñaa ñoom chaque fois da nga leen a gis ñu ànd ñoom ñëpp a doon ànd loolu moom ñun dañ ko fekkee dañ ko gis ils étaient comme ça boo ñëwee nag nga ñëw andi yeneen science dafa leen di wax par exemple nga ni doo julli wala dara comme jamono yooyu Baye Fall yooyu man je me rappelle sama gàlle bu fa Baye Fall duggee paa bi ay xeer la lay dóor ay xeer la lay dàq di la wóor na yàlla ñi xam fa fekk nañ sax paa bi bu dul supporter nit bu dul julli ñëw këram mënul nekk mais peut-être comprendre woon concept bi mais ay xeeram lay jël ñun temps yi dañ doon étonné wu nekk xale te du moom kese moo amoon mentalité boobu de ñu bëri mentalité boobu la ñu amoon xam nga mais ñoom au moins ñoom entre ñoom I mean whatever xam nga ba ñu expliquer leen concept bi lan la mais ñoom mënuñu comprendre loolu xam nga mënuñu woon comprendre loolu et ensemble ñoom duñ ko comprendre moo tax temps yooyu da nga gis Baye Fall dañ leen doon marginaliser mais au fur et à mesure nag affaire yi di kii parce que képp ku taxaw ne bon am na vrai Baye Fall dañu julli bien sûr ba waxuma ñi nga xam ne dañ daan ñëw nekk ci kii yor seen kii ne waaw ñun kii bi nangam man ñooñu laay wax xam nga waxuma message yi nga xam ne waree ba bugguma sax dugg ci domaine yooyu anyway mais encore une fois les musulmans sénégalais bu nekkee bëgg nañu musiba yi ñu nekk nii ñu génn ci xol yi nañu ànd d'abord xol yi nañu ànd tant que xol yi àndul wallahi dañu sonal suñu bopp ñaan nañu bay bëgg a dee dëkk bi di gën a arrière loolu moo am dañoo ñaan bay bëgg a dee boobu ba léegi ñoo ngi julli jumaa yi day fees ñaata jumaa lañ fa ubbi dëkk bi di gën a arrière ñi ñàkk di gën a ñàkk ñi am di gën a am ñi daan tox Camélia Sport de Dakar léegi yamba la ñuy tox léegi ba pare def ko comme Camélia amin loolu mooy problème bi parce que dañoo bàyyi yàlla ak yonentam bi ñu ñëw jël ay intermédiaire teg ko suñu diggante ak yàlla ñu dugg ci shirk bu kenn xamul li yàlla gën a bañ shirk moo bëri Sénégal bokkaale yàlla moo bëri Sénégal génération bii nag laay waxal dafa gën a bëri mais lépp lu am tamit peut-être ay conséquences la aussi xam nga maa ngi jégalu gars yi bëggoon naa nag dugal yenn gars yi laaj nii pour ma dugal leen mais wax dëgg yàlla dama war a am lu ma war a def ci liggéey laa nekk donc xam naa beneen yoon ñu ko parce que c'est un débat boo xam ñëpp mën nañ si joxe seen point de vue mën nañu ubbi débat bi ñëpp waxtaan si te encore une fois damay leeral sama point de vue rek laa doon joxe mën na am ma juum ku ci am loo xam ni yaakaar nga dama juum tegal ma jàng ci yow quoi man loolu rek laa wax xam nga te boo may tegal tamit ne ma yàlla moo ko wax fii wala yonent bi moo ko wax fii ñaar yooyu laa soxla yàlla fii la ko waxee yonent bi fii la ko waxee ñaar yooyu kese xam nga comprendre nga comme ni ko Tamsir waxee encore une fois Tamsir maa ngi lay nuyu yàlla ne suutul Arad verset 111 yàlla mu ne il ne modifie pas du modifier l'état d'un peuple tant que ñu ko composé du ñu modifier li nekk si ñoom donc ñun suñu état ñun bu modifié woo muy yàqu mais c'est parce que tey ñëpp a mer tey xool leen tey rek murit vrai tijaan vrai laayeen vrai ahlu sunna vrai ñëpp a mer pourquoi ñi mer parce que y a un Zeyna xaw ma lan bu fël temps yi parce que ay musiba rek ay gars yi di dem ba màq ne waaye jaay man maa tax muy taw màq maay tawloo màq quoi maa tax muy taw te xoolal Zeyna boobu noonu am na ay taalibe quoi ay pa ñoo toog nekk taalibe et fàtte naa benn point mu war a kii tooy xool mooy la mais fecc bi nu mu demee noonu fecc bi mais pourquoi gars yi ñëpp ay fecckat mais lan qu'est-ce qui s'est passé quoi te góor ñi ñoo daax fecc jigéen ñi ñun suñu jamono fecc affaire yambar la woon quoi du woon affaire góor vrai góor quoi bañ nañ ko ba ñun ak ñoom Pod Fall kol bi ko yaa ngi dégg li may wax bañ nañ ko ba bu ñu daan am ay soirée sax bu ñu dañ naan booy xoolal fecc bi contretemps lañu daan feccee contretemps sound bi day jaar nii ñu jaar na le xam nga parce que loolu la woon parce que il faut nga wane benn genre ngóora quoi xam nga mais léegi góor ñi ñooy taxaw di fecc dax fecc jigéen ñi affaire yu ñàkk fayda góor yu ñàkk fayda nag laay wax góor ponkal yu ñàkk fayda yéen ñooñu di fecc amu leen fulla amu leen fayda fecc jigéen moo daan taxaw di fecc yenn fecc amu leen benn fulla léegi yéen jigéen ñoo leen tàcc ngeen di fecc pour terminer beneen point boo xam bëgg naa si ñëw musiba la yenn gars yi nekk fii yenn gars yi nekk fii nii xam nga am na ñoo ngi ci États-Unis un peu partout mais peut-être ñu lay wax borom ñaari tur yi
loolu la ñuy wax mais comment ça fait que ñoom ñoo ëppale ay vues ci Facebook bi jigéen ñi xoolaat leen seen bopp Sénégal yéen depuis le début ñenn ñi li ñuy wax ay góor jigéen yéen leen may doole parce que yéen da ngeen bëgg entertainment trop da ngeen bëgg na xumbute dagan trop waaw ndóol bi ak Iblis Ibou wax nga dëgg xam nga c'est vrai ñàkk moo indi bépp xeetu vice donc jigéen ñi war ngeen xoolaat li ngeen di def ak li ngeen di supporter ñun dañoo faible devant yéen boo leen wootee day ñëw gis nga Tupac rappeur bi Tupac xam nga la doon wax Biggie Smalls mu ne doon rap for the niggas rap for the woman pour bëgg ma wax bii wóor bi n'est-ce pas xam nga la comprendre woon mu ne Biggie Smalls ennemi boobu bu nekkee bëgg nga ci génn bul rap pour góor ñi rabal pour jigéen ñi daara ji taa yéen xam ngeen ñi doon nekk si rab bi daara ji Fada Fred baat bi daa neex xoolal ñaata nit ñoo leen topp xam ñoom Carlou D xool tey Youssou Ndour am na ñoo xam boo laalee Youssou Ndour rek ñu rey la pourquoi c'est pas mais c'est parce que ku jigéen ñi bëgg da ngay am doole képp ku jigéen ñi bëgg da ngay donc jigéen ñi yéen doole boobu ngeen am ba daa ñuy rab ñoo ngi noonu ay waa góor bu amul woon waa jigéen bu amul woon ndax góor dina jàngu dugg ci wanag bi sangu ndax xelam dina ko nangu pour dire que mais yéen sax yéen a tax ñuy sangu di jéem a leeral ak di jéem a kii mais bu góor amoon si town bi nañu wax dëgg Mouhamed Niang sama gars yi ñoom Adama Skoda yéen ñëpp El Hadj Souley Ndo Ndion Tafa Jamila Jibi nañu waxante right bu jigéen ñi amul woon benn instant peut-être nit ki di nga bëgg hygiénique di nga bëgg sangu et tout mais am na lu bëri loo xam ne looy def mais parce que ñoom ñoo la ci conditionné tu veux être clean parce que ñoom doole boobu la ñu am ci société bi donc ñoom bu ñu jaaree yoon rek société bi jaar yoon. moo tax même affaire féminisme yooyu ñun dañuy loolu mooy bokk na ci li indi problème mooy la je parle de féminisme concept yooyu iblis yi taalibi iblis ñoom dañoo comprendre loolu xam nañ ni bés bu ñu détruire jigéen ñi par rapport ak ñoom seen rôle ñu jël seen rôle ñu changé ko jox leen beneen rôle automatiquement société bi dina yàqu xool ni ñu concentré woo tey ci affaire féminisme alors que ñun naturellement jigéen dafa mës a am doole suñu société naturellement tey jii ñëpp bëgg seen yaay kan moo bëggul yaayam ku nekk boo amee sa yaay ngay njëkk a may mais ci biir loolu tamit góor ñi bu ñu taxawee ñu jàppee jigéen ñi fu leen war a jàppee ñu peut-être ñu jox leen li ñu leen war a jox peut-être dina marché mooy lan benn instant amin ñu fexe bu ñu amee benn mouvement de soutien par exemple ay soutien financier bu ñu war a def comme ONG mais jox leen ko jigéen ñi parce que jigéen ñi nañu waxante raay ku nekk na ko xool ci yaayam wala ci jabaram wala waree ñun nous avons nos défauts ñun góor ñi dañoo am suñu défaut xam nga li may wax ni maa ngi ci kii bi ba léegi ci thème bi ba léegi c'est juste pour liy defar société bi laa bëgg joxe comme sama point de vue par rapport ak loolu nous avons nos défauts ñun en tant que góor mais boo leen di defar ay financé mais maire bi fu lu mu am ci àll bi gayen xool lu mu amaat ci gàlle bi la koy indi peut-être pas bi mooy am moo ni dem takk jabar fële yenn saa yi mu ne waa jënd benn kéem andi mais maire yi seet leen bu wax jigéen ñi lépp lu ñu am ci kër gi lañ koy indi chaque fois ci loolu ci seen fitra la bokk déjà donc ñooñu bu leen iblis café société bi yàqu mais buñ leen jàppalee ñoom en tant que groupe ñu jox leen yenn doole pas doole yi leen féministes yi di jox de mooy ñu delloo ne place bi leen yàlla jox ñoom tamit ñu nangu ko ñu bañ a jiital pay chèque ñoom dañoo parce que problème bi mu amee mooy pourquoi mag ñu njëkk ña li ma fi lim sànq yëpp du woon seen problème mais pourquoi ñun suñu génération mu am problème yi parce que mag ñu njëkk ña ñaata ñoo ci doon liggéey génération yu njëkk yi nga xam ne ay zaman ñemewul taxaw di wax li ma doon wax ñenn ñemewuñ taxaw ñaata mère ñoo amoon liggéey ñoom ñëpp ay femmes de ménage la ñu woon ñoom ñëpp ñoo ngi woon ci kër gi mais pas bi chaque fois day def tout mais da ngay posé wu sax benn question mais pas bi noonu la doon def ba gérer 50 doom quoi da ngay gis benn pas am 3 jabar mais il arrivait à gérer 30 doom gérer famille bi ba mu ne cocc am 3 jabar kenn du déborder mais léegi ku si am ñetti jabar polygame yëpp ay problème la ay liggéeyante la fii ay xalaat ay xon mais comment ils arrivaient à le faire parce que jamono yi doon pas bi de mais maire yi ñoo doon xam ban rôle lan mooy seen rôle ci société bi xam lan mooy seen rôle ci kër gi ba pare paa yi jox leen kii boobu jox ko dépense bi pare na ci xam nga fan lay waxaatee ci dépense bi mooy bu ñu tegee añ bi te du ko ñëw déplané naan ko lii neexul ak yooyu nangam
xam nga même bu koy kii ci biir néeg bi lay wax ak moom xam nga donc y avait cette relation là bi leen doon lié loolu nag dañ ko buñ ko respecté ko moo tax yàlla def barke ci yenn yi moo tax paa bi doon am benn salaire de misère benn salaire paa bi day am ay 25 000 par mois mais il arrivait à nourrir même mboqam yi jóge Fuuta wala Diourbel wala Kaolack ci yeneen buñ fa ñëwee ci kër gi ñoom ñëpp ah paa bi da leen di accueillir ba pare mais il arrivait à nourrir tout le monde parce que dërëm bu ci nekk dafa doon am barke mais li doon barkeel kër gi dërëm boobu tamit mooy maire bi tamit dafa doon toog di gérer xale yi di def liggéey bi ñu ko defloo donc tout est lié quoi bi maintenant féminisme yeeg intellectualisme boobu bu ñu ñëw commencé gars yi ñu commencé jigéen ñu commencé am paycheck ñu commencé jël kii bi di ko jox mindaan bi mooy toggal jëkkër bi jëkkër tamit ça dérange pas l'essentiel soxna si moom mooy dimbali ci courant beeg ci ndox mi donc c'est bon oh non sama jabar moom mooy ministre tel sama jabar non sama jabar député la mais sa doom kan moo koy jox kan moo koy yar mais la rue moo koy yar parce que y a une succession de mindaan yu nekk si gàll bi yu ñëw si gàll bi donc xale boobu nga créé noonu mais plus tard il est appelé à diriger quelque chose wala à jouer son rôle ci biir société bi donc nan lay jouer rôle boobu bu nekkee ni moom à bas âge subconscient bi du programme yi fa war a nekk ñoo fa nekk donc c'est ça le grand problème xam nga donc li ñuy wax fii yëpp problème yëpp mooy surtout jigéen ñi beneen bi mooy yàlla dafa ne na ngeen garder leen seen jëkkër bàyyi premier rôle jigéen mooy da nga war a jàng alxuraan da nga war a jàngi alxuraan yow jigéen parce que yow sa premier job mooy nga jàngal doom yi alxuraan loolu mooy sa premier job yow en tant que jigéen mooy nga jàngal sa doom yi alxuraan loolu la yàlla wax mais da ngay ñëw xam way selon Einstein selon kii Victor Hugo vous m'avez presque marché sur la langue kii jaay intellectuel indi pëccorom pew mais alors que yow gars yi gis ngeen booy koor gi ba ñoom Mimi Touré ak yooyu bi leen di resté loo gis nga mais ñooñu ñoo bëgg diriger mais y a un problème xam nga bon aduna bi nag fi mu nekk nag nañu wax dafa toll foo xam ne c'est un peu trop tard jigéen bi bu toogee tamit parce que xaw ma sax nu ñuy réglé loolu bu toogee moom peut-être courant bi kenn du ko fay maa ngi jégalu gars yi donc encore une fois sama objectif nekkul woon pour parce que sujet bu sensible la nekkul woon pour kii sama objectif mooy ñu teg débat bi quoi ahlu sunna contre kii tiraillement yi di am wane nañ ko ci biñ jàppee jabaru Omar Sall da nga gis parfois y a des coups de haine yu bëri yu graaw xam nga bon ñoom tamit dañ naan wooye Omar Sall li parce que am na ñu ma woo ne ma non Omar Sall wax yu ñaaw yi ñu wax di ñu woowee ahlul bidaa nangam daf leen naqari et tout donc day tax dootu ñu ko déglu xam nga mais loolu yëpp ñu fàtte ko ñu jéem a consacré wu ci li société secrète yi fi ñu bëgg a yóbbu ñu àndoo booloo nekk benn xam ne ñun ñoo bokk laa ilaha illallah muhammad rasulullah ah waaw justement Adams ay ñoom Fatou Diom naan selon Montesquieu tu vois ñu xam ne li si des nag Imam al Mahdi moo koy réglé man loolu laa jàpp dafa am loo xam ne ñun du suñu joobu Imam al Mahdi la mais bu gars yi déconné wala Imam Mahdi du mën a ñëw il faut gars yi déconné xam nga maa ngi jégalu di leen nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam di jégalu nag bu fekkee wax naa fi lu neexul nit yi maa ngi siy jégalu bu nekkee aussi am na lu ci baax wala dara xam leen ni yàlla la wa maa asaabaka min hasanatin fa min Allah du dëgg donc nuyu naa leen yéen ñëpp